opinion mooy denrée bi gën a yomb ci nit ñi te gëm naa ni su doon jaay du def lu dul lamb ndax ñëpp ci am en pagaille ndax da ngay bàyyi opinion nit ñi wala seeni ay critique bu ñu mën a am ci yow tax ba doo def doo wax wala doo jëf wala sax doo doon ki nga bëgg doon. Khadim Gueye positive mindset positive rek di jéem a yee ci vidéo bi loo xam ne mi ngi nelaw ci yow te bu yeewoo nga gis sa bopp foo xam ne nekkoo fa woon. ñëpp am opinion ci lépp ci lu ne ci ku ne ndax da ngay bàyyi opinion nit ñi nag tax wala tëj say xalaat tëj say rêve tëj say bëgg-bëgg wala sax tax ba doo doon ki nga bëgg doon ndax ñu ci bari ci ñun dund ñu li ñu bëgg dund ñu sunu ay rêve te lépp li ko waral du dara lu dul bañ wala ragal rek ku ñu critiquer. pour jox la message rek man mii di def vidéo bi tey jii nii yàgg naa bëgg def ay vidéo yu mel nii ci sur le développement personnel surtout en wolof maanaam di waxtaan loo xam ni luy yokk sunu koom-koom la ci bépp fànn en tant que être humain waaye li ma ko tere woon def du dara lu dul critique yi nga xam ne maa ngi ko doon ragal am ko ci wala opinion nit ñi nga xam ne peut-être dinañ ko am ci sama ay vidéo ba nga xam ni loolu laa doon gën a xalaat ba nga xam ni chaque fois su ma bëggoon na commencer def samay vidéo maanaam xalaat boobu day fort de telle sorte que ba nga xam ne dama koy jëlaat teg ko ci suuf waaye tey jii j'y trouve un grand plaisir di def vidéo yi te tamit maa ngi ci am un sentiment de satisfaction même envers moi-même et aussi un sentiment aussi de service rendu aux gens parce que lu mu bon dina am benn wala ñaar yoo xam ni suñu vidéo yii ñuy def mën na leen dimbali ci seen life. li ma bëgg wax foofu rek moom mooy doonal ki nga bëgg doon te nga bañ a doon ki nit ñi bëgg nga doon ndax xaw ma ndax xam nga ko wala déet waaye yow doo ko tuuti tu es unique tu es l'expression de Dieu sur terre amul lu la gën a kawe comme ni ko anglais di waxee you are the highest form of creation tu es la plus haute forme de création sur terre donc yow doo ko tuuti te bu waroo nangu nekk ku tuuti kon bul nangu ku la tuuti ndax yàlla mi nga xam ni moo la bind defu la nga doon ko tuuti konoon du del leeram gi roof ko ci sa jëmm ji pour nga doon ki nga doon kon kooku nga xam ni moo la bind muy yàlla sunu borom gën la jege sax say buumu xol kooku moo ni lépp loo xalaat te bëgg ko soo ko gëmee ni di nga ko réaliser amul dara lu la koy tere réaliser foo jaar yàlla sunu borom indil la ko ci sa àdduna kon bëggal gëmal te teg action yàlla sunu borom dikk ndax loolu moo ëpp doole fuuf critique wala opinion bi nit ñi mën a am ci sa life ndax yow sa life bi sa life la du life keneen kon rêvel del oser rêver te bañ a bàyyi sa rêve yooyu di nelaw ci yow ndax àdduna bi il faut ngay rêver te bañ di rêve lu tuuti parce que la différence entre ñi nga xam ne ñi ngi fiy réaliser lu rëy moom mooy ñi nga xam ne ils osent rêver grand donc sache que tout rêve no matter how big it can be boo gëmee ni mën nga ko achieve amul dara lu la koy tere achieve ni anglais di wax believe and your belief will create your reality maanaam gëmal sa ngëm-ngëm moo lay indil sa réalité donc li ma bëgg wax foofu rek moom mooy bëggal gëmal tegal action yàlla sunu borom dikk li moom mooy tey li ma bëggoon partager ak yow wax la ni yow être bu am solo nga donc waroo tuutil sa bopp te li nga bëgg dem ci ba jeex parce que xañuloo kenn rayuloo kenn defoo lu bon te defoo loo xam ne tamit nit day jàpp gémminam donc boo nekkee ci loolu kon boo nekkul ci loolu sax lay wax kon
kon li nga war a def moom mooy dem ci sa bëgg-bëgg yàlla sunu borom dikk. waaw li mooy waxtaan bi nga xam ne moom laa fi indi woon tey. bu fekkee ni neex na la bul fàtte abonné te surtout aussi nga like suñu vidéo bi ñu mën a def yeneen yu mel nii yoo xam ne dina ñëwaat rek mel nii mel wala mel neneen noo xam ni ñun ñëpp dinañ ci jëriñu. Khadim Gueye Positive Mindset positive rek nekk ci jàmm.